aleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àddina alxaaji Mbeg Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey dama ñëw seet si leen seen mbokku taalibe seen xarit nga xamante ni mooy Moustapha Mboup mbokk yi nag Moustapha Mboup dafa bari ay facettes yoo xamante ni moom la ko nit ñi xamee mais alxaaji Mbeg Diop ak Mame Ndokh TV tey dama fi ñëwoon ngir waxtaan ak moom en tant que tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndekete am na yeneen secret yu fi nekk yoo xamante ni xaw ma ko li ñuy def mooy Babacar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. aouzu billahi samil alim min asheytan irajim bismillahi irrahmani irahim wasalatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina maulana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin waaleykum salaam papa alhaaji Mbeng waaye asalaamualeykum wa rahmatullah waa adduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu rawatina yéen ñi seetaan Ndokh TV ñu tuddee ko sunu maam Mame Ndokh walaay ndeysaan ragal naa ni ñaanu nitu yàlla du dellu ginnaaw ndax sa Ndokh TV bi ñaanu Seydil Hadji Malick gu nangu la ñaanu Serigne Babacar Sy la ca ndoxee ja kon bu bàyyi ndox ñëwee ba am Mame Ndokh Mame Ndokh ñu ñi ñëpp meññ ñu di suñ maam nga tuddee ko TV bi tabarakallahu yàlla na jëm kanam amiin yàlla na dem ba raw TFM ak ci aju yëpp tabarakallah macha allah tabarakallah macha allah léegi nag li ñuy terminé mooy Babacar dañu bëggoon balaa dara xew Babacar sam papa la Moustapha damaa jub Moustapha benn la Babacar ak Moustapha maa danga ko yéene mbub mi quoi danga ko bëgg bàyyi gis nga ko macha allah léegi nag Moustapha li ñu bëgg mooy balaa dara xew dañoo bëgg rek nga mat xal ñu ci yonent bi lu mat une minute rek ñu doog a dugg ci waxtaan nuru nabi habibillahi safwatihi min nuuri rabbi bila raybin wala tuhami sëriñ Babacar Sy ni fal qawlu awla ihtimalan thabitan alanan bi haqqi shafi'ana musra ila alhakami fan fi ihtimalan lin nuuri sabixin kaana max luxan wa waasitatun fa zaaka lam yadimi sëriñ Babacar Sy neena fan fi ihtimalan lin nuuri sabixin kaana max luxan wa waasitatun fa zaaka lam yadimi. jërëjëf jëf mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu kooku mooy Moustapha Mboup di sama doom ci benn côté beneen côté bi di sama rakk Moustapha nag tey li ma bëggoon ñu waxtaane ko mooy kan mooy Moustapha Mboup maanaam Moustapha Mboup bi muy nekk taalibe ba tey yàlla def ko mu nekk ci àddina di tagg yonent bi ci tant yu mag yi fan la commencé waaw loolu soo ma ko laajee dinaa sawar pour tontu la ci ndax xam naa da nga koy laaj pour ñu seetaan waaye dara umpul la ci ñun Moustapha Mboup benn taalibe la rek benn nit ku doyadi ci biir kër Seydil Hadji Malick kër maam Seydil Hadji Malick nag fuuy fi dafa yomb lool wallaahi ndax yàlla da ko defal barke bu sax te dëggu moo tax fuuy ci kër Alaaji Malick dafa yomb ma bokk ci ñi fuuy nag Alaaji Malick fuuyal leen sëñ Babacar Sy fuuyal leen Alaaji Mansour fuuyal leen Alaaji Abdou fuuyal leen Alxaaji Habib fuuyal leen ñëwat si Hadji Malick gépp fuuyal ndax lan soo demee ci ñeneen ñu bokk ak ñun li ñuy def maanaam ci suñu askan ku ci deful li ñuy def tey bëri na fooy toog nawel nga war piir du am sa digganteeg ñooña waaye ñun tey ñi nekk ci lii ci askan wi nu bokk fu nu dem ñu talal ñu loxo am na ci sax doyloo ñoo xam dañ ñuy doyloo ci suñu xeet yi ñun ba foog nañ ñi bu ñuy jokku ci Seexu Tijaan ñoo leen ci war a jokkale loolu nag barke Seydil Hadji Malick la radiyallahu taala Moustapha Mboup nit ku doyadi la ku tekkiwul dara ku yàlla indi nag fii mu nekk nag doomu Tiwaawan nag pire ndax sunu maam alxaaji Mbay Tuube di jur suñu yaay moo yoroon léppi alxaaji Mansour xam nga ni mu demee maam alxaaji Mbay Donda sunu maam Mor Soog Mboup moo ne woon Bilal ci zewe Seydil Hadji Malick bii sunu bàyyi Sëriñ Abdou jox ko albayan bii mu yore ko ko doxal kon ñun waa doomu Tiwaawan lañ pire sa bàyyi mooy matériel l'islam waaye boo dee wax Moustapha Mboup day ci teg bu Serigne Babacar Sy foo ko waxee rek mu may la ñaari junni de Moustapha Mboup bu Serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala benn dugg na dégg nga tey ñun yàlla def ñu jóg comme ni nga ko waxee nekkoon ci daara yi sëñ Babacar Sy bëri naa daara yu ma dem nag damaa tëwoon lool waaye ma mujjee ci daara sëñ Babacar Sy tabarakallahu ci Ibrahim Badiane Iran ñu newoon fi daan yalwaan yi booba nag yalwaan neex na ndax nit ñi dañ daan saraxe
ñu daan dem kër Njobba kër Baakar kër Malle ba Ndoomoor alxames di yalwaan yi bu ñuy dem dañuy dox mun àggee di way bu leen ko fàtte di ñaanal di ko way nit ñi di ñu sarax mbir yi tabaarakallaahu fa la ñu don comme dama judd nag ci famille way ko walaa ñu mbay doon di sama am da nga judd ci famille way loolu ci lañ jaare ba bi ñu fi jógee sama papa jëlee ma fi yeewu ma yóbbu ma ci sama turandoo Serigne Moustapha Niang bu Taïba bu Serigne Abdou Fati Niang mu téye ñu fa def ci ñun li mu def ci ñun ñetti weer mu delloo suñu way juru góor ni ko kii bu ko yóbbooti fenn dara mat na ñetti weer ni ko bu ko yóbbooti fenn bu jotee buntu nekk fu mu toog nit ñi dinañ ko wër moo tax lii du ñun mag ñi la tabaarakallaahu ñu jóge fa dem Ndakaaru doon daan suñu doole di góorgóorlu fa lañ gën a amee doole nag ci tagg yonent bi ba tey comme ni nga ko waxee nga fekk ma fii suma kër tabaarakallaahu booy lim ñi tagg yonent bi Tiwaawan boo ne benn bala nga ni juróom alaa kulli xaal di nga tudd ci gàttal dëgg la ci ngay bokk dëgg la loolu ci gàttal daal mooy suñu parcours ak fi ñu jaar ba mën a tabaarakallaahu yaatu mais tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que nit ñi dañuy wax naan est-ce que métier la wala du métier yow naka nga ko déggee mooy métier mi gën ci métier yi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek laa gëm xëy na nag am na yeneen sama liggéey parce que man ñi may àndal ñi may seetaan li may séddu sax ci tànt yi mu lu néew la ndax am na ay business te mën naa dóor bu lew nag laa waxuma dóor yi gars yi dóor de dóor kat bu lew la waaw bu lew tabaarakallaahu waaye métier mu gën tagg yonent bi amul mais loo gis dafa am ay saboteur yu ci am bii sax duma ko tuddee saboteur mais ñu ko bëgg te xamuñu fu ñuy teg seen tànk daf ci am waaye ki ci juddu màgg ci yaru ci di ko def ngir yàlla te laa jab du waxoon na tagg yonent bi moo delluwaatoon di ndaw buñ ma tànnaloo métier ñaar laay def ban ak ban mu ni tagg yonent bi wala docteur kon tey tagg yonent bi mooy métier mi gën a riche te moo gën a rëy te ñun ñuy tagg yonent bi Tiwaawan xam nga ne ñeewuñu kenn mais jàpp ngeen tagg yonent bi nit mën na ci yor boppam tabax ci këram yóbbu ci ay ndayam ak ay baayam màkk tagg yonent bi daal yaakaar nga ni mën na est-ce que mu ngi dundal fii nga ma fekk R+2 la maa ko tabax 4x4 a ngi gaaree ci buntu kër gi maa ko moom ci laa d'accord noo defal ndànk yow tagg ko yonent bi plus nga waaw mais parce que da ngay tagg yonent bi boole ko seen ni dóor yu lew comme mais da nga ma laaj dama lay wax gis nga dóor yooyu fu mu mën a jógee ci tagg yonent bi la jaar ma ni R+2 bii nga ma fekk maa ko tabax dërëmu kenn demu ci 4x4 bii nga fekk ci buntu kër bi léegi bi la wàcc fii ci kër gi maa ko jënd ci sama xaalis ci tagg yonent bi dërëmu kenn demu ci su ma neexee ma dawal ko ba ci pax ma sànni ko fa moom oto bi kon ngay tagg yonent bi mënul paase loolu te ci man nga ñëw de am na ñu ma ci ëppale fuuf du dëgg la mais kon tagg yonent bi mën na lu ëpp loolu mais est-ce que tagg yonent bi maanaam mën na la jële mën na la jële ci ngay tagg yonent bi waaye mu jële la ci yóbbu la ci yeneen parce que tagg yonent bi yomb na mais est-ce que tagg yonent bi warta ànd ak cellte est-ce que du dangaa war a sell pour dox ko def waa xam nga li nga wax nii Alaaji Ablaye Sow bu Dagana moo ko fii def ni fa madhuhu ibadatun tagg yonent bi ñu ne amu ni jaamu yàlla la wa hubbuhu saadatun bëgg Seydina Muhammad ak ndollent la wa zikruhu ziyadatun mu ni bëgg ko texe la wa zikruhu ziyadatun mu ni tudd turu yonent bi ndollent la kon xam nga tagg yonent bi jaamu yàlla la wa boo jaamu yàlla te selloo du am njëriñ mooy waral nga nekk taggatu yonent bi boo taxawee ci tànt boo waxee ñu ne accam dangaa sellul sellaloo loolu neex baat boo waxee ñu ne accam waaye boo sellee sellal boo nekkee ci tànt boo ne rel duñ bëgg nga noppi ndax cell tegaat tax waxuma la sax tagg yonent bi mais di wax ci xaalalaahu xaala rasul boo sellul nit ñi duñ la déglu boo waxee day jaar ci nopp rek jàll waaye boo sellee booy wax ak nit ñi day romb seeni nopp dugg ci seen biir xol ba ci sa liggéey xataa communicateur traditionnel boo sellee boo nee rell ci mbooloo di wax alaaj ba ngay wax ñëpp ni teg am na communicateur yoo xam fu ñu jëlee micro ñun nañ ko delloo billaay barki yonent am nga kon tagg yonent bi da cee rawati nag ndax jaamu yàlla la bu ñu toppee émission bi ci tagg yonent bi yeneen facettes yi bi ko mën a de toute façon mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu kii mooy Moustapha Mboup di doom ci bu Serigne Babacar Sy Moustapha Mboup bu Serigne Babacar Sy doom ci matériel u l'islam Babacar Mboup bi nga xamante ni moo nekkoon RTS nekk fa ak ñoom Ndiaga Mbaye ba tey ci mu yore rajo Serigne Babacar Sy nga xam Serigne Abdou moo ko jox di Albayaan Babacar Moustapha ñëw naa seet si la gis naa ni néeg bi dafa xajam
fekk naa fi course goo xamante ni bi ma dugg see dama tiit. loolu lan la. waaw man loolu laa donn te loolu laa xam. am na ñoo xam ne ci Sénégal gii maa ngi jëflante ak ñoom. ñii ñi ngi biti réew boo leen waxee Moussa Wang day tagg yonent bi duñ ko gëm. man ñi may jëflanteel ci àdduna su fekkee ni téeméer lañ juróom-ñaar fukki bi xamuñu ba xam man damay tagg yonent bi. billaahi lazi li nga wax loolu laa xam loolu laa donn fekk su may maam ne ci su ma bàyyi ne ci tarbiya ma ci yar ma ci tàggat ma ci moo mën ci lu bari. Moustapha Mboup lan ak lan bu nit jaaxleen bu ñëw seet si ko lan ak lan la Moustapha Mboup mën a dimbali. système boobu du ma ca sori parce que yàlla dafay tere bàkku mais ci gàttal man boo la joxee sama sangat 45 minutes bu dara desetee ci sa yaram ma bàyyi sëñ Babacar Sy. allahu akbar 45 minutes. barke Seydi Aboubacar Sy ñeent fukki minutes ak juróom ta ci internet laay waxee day jàll. day gis commentaire yi ñi ma xam dañ commentaire mais loolu laa donn ci lañ nekk nag. ci wàllu cat wàllu gémmiñ wàllu liggéey bu yàqu sëy yu naqar yi yooyu yëpp dañ ciy wax. ci kàttanu suñu borom lépp lu allahuma di def ñu ngi cay jéem mooy suñu métier tagg yonent bi ñun suñu ndono la waaye bii mooy suñu métier ñaan rek mooy sama métier. waaw mënuma dara nag xaw ma dara mais damaa am ponkal nag. maanaam mag ñi dañ leen ko wéerul fenn da ngay neex ba wax. ci Serigne Babacar Sy laa wéeru. ponkal mi ngay wax. loom ba Serigne Babacar Sy mooy ponkal mi. sama bàyyi Serigne Abdou moo ko ni bu la kenn waxati Babacar Mboup nañ lay wax Babacar Sy Mboup ñu tuddee ko sëñ Babacar Sy. est-ce que ñun tamit ñu juddu namp ci Serigne Babacar Sy gëmuñu loolu moom. te kër Seydi Hadj Maay nag polyvalent laa fi suma maam bi jur sama yaay Alaaji Mbay Tuube moo yoroon léppi Alaaji Mansour. mooy léppam. léppi Alaaji Mansour. ba léegi njabootam sax lépp lu jëm ci wàllu waañam moo ko ñoo ko yore. kon jeex na kon xam nga nuuru na ala nuuril muniri badaa ñaari leer te ñaari leer fu ñu fenkandoo lëndëm daw sori fa. moo tax ñun xamuñu dara mënuñu dara waaye dara jaaxaluñu ndax ponk li ñu am danoo wéeru de. cheikhu shuyuxi abil abbas yi malja ina kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayoo maa ngi ci sëñ Babacar Sy toog maa ngi ci Alaaji Mansour toog maa ngi ci Alaaji Abdou toog maay wax ak yow yàlla may na ma boo ne Moustapha Mboup bu sëñ Babacar Sy danga naan ak waa groupe sopp da baax. ak waa groupe sopp da sama groupe sopp da baax la tudd. te maay Moustapha Mboup bu sëñ Babacar Sy lu ci waay man dara jeex na njabootu Seydi Hadj Malick gii ñun ay duñ ay matuñu leen taalib man matuma leen taalib dama part personnel. jàmm bu doyee di laa leen mat. yàlla baaxee na ma képp kenn ci ñoom ci njabootu Seydi Hadji Malick gii ku leen soxla ci biti yaakaar ma boo ñëwee ci woon ma yóbbu la ci ñoom direct te doo am intermédiaire sa diggante ak ñoom soxlawu ma ko. man li may ku nekk bitim réew soxla njabootu Seydi Hadji Malick ci biir réew mi bëri na ñoo xam ni Tiwaawan la ñuy noyyee te amuñu accès ci kilifa yi. fédération bi ma Serigne Abdou jox almalikiya dañ ñi dama leen bi ñu réunion dama ni leen newuñu fi pour buub di am ku ñuy féetee ci kër Alaaji Maalik di am ku ñuy baax déedéet képp kenn ci yéen ku am bés ka nga bëgg mu ñëw ci njabootu Seydil Hadji Malick kooku lañ lay indil. waaw yàlla ñu ci sutural mboolem njabootu Seydil Hadji Malick yi ku feccee ci Alaaji Malick rek dëkk bu ñi diw sàngam lañ soxla rek yàlla baaxee nañu ba kooku teg na fa tànkam. am nay dëkk yoo xam dëkk yi am na 1000 ans ku sant si mosu faa teg tànkam yóbbu nañ fa ay njabootu Seydil Hadji Malick. yàlla baaxee ma nag ñoom ñu bëgg ma lool. ñoom njabootu Seydi Hadji lool di samay xarit lool ñoom ñëpp di samay sëriñ di samay sang man du ma seen nawle seen. mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu Moustapha Mboup. waaw bu Babacar Sy Mboup. waaw. man maa fi ñëw man Alaaji Mbengue Diop yi ma jàkkaar lool jaaxal na ma course gi ma tiim yéem na ma kon mbokk yi am na beneen facette bu Moustapha Mboup amul bu bokk ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi. Moustapha ngi nii. aajo yu baru fii lay fajoo. am na ñu ma wax sànq avant may dugg am lu nu ma wax. ci Gambie. Mauritanie. Italie. France ak xam ngeen ndox TV fu ne lay dugg. Moustapha li ma bëgg a xam mooy est-ce que koo xamante ni rab laa jàpp buñ la ko indilee mën nga ci dara. loolu du ma la wax dama lay bàyyi ak waa Tiwaawan ku rab jaaxal ci Tiwaawan ci kan lañ koy yóbbu du sa papa
maa ko gën a foor fuuf. yaa raw paa. mas ngaa dégg lii raw mu ko moo ma raw. moo ma raw. parce que moo ma jàngal ci barkeem waaye ci barkeem lay dëgg gën koo foor fuuf. ci fajra. ba ci lépp moo ma jàngal yar ma daf ma daan tëj ci néeg rampu kayit bi 2 jours laa ko daan bind. ram bi. 2 jours laa ko daan bind daf ma daan tëj demal seeti ko du dañ. amul dara lu may liggéey lu may xool lépp a ngi fii te moo ko def ci man sama papa bi ma jur Babacar Mbuub mooy sama sëriñ. kayfiyaat yëpp a ngi ci bopp bi. lépp amul dara lu muy bind di ko xool di ko tiim am na néeg bu nekk fii ci kaw boo demee la fa nekk ci ay kayfiyaat yii maa ngi ko jëndee 850 000 yii 400 000 yii 500 000 yii ngir gëstu waaye billaahi du ma ko jëfandikoo li ma sama papa jàngal rek laay jëfandikoo lu tax man la maa ko gën a foor fi mu toll nii boo dee ñaan ci barki Alaaji Malick direct dana gaaw de waaye boo nee barki Serigne Babacar Sy mu jàll ci Alaaji Malick moo gën a gaaw boo nee barki Alaaji Mansour jàll ci Alaaji Malick moo gën a gaaw boo nee barki Alaaji Abdou jàll ci Alaaji Malick moo gën a gaaw. loolu lan la loolu lu ko waral. yàllaay organisé noonu àdduna dañ ma moo ma tëngoom ku la tëngoom nga sut ko jeex na ñaata turandoo la sëñ Babacar Sy am. bari na moo ko Alaaji Malick coppi turandoo. sëñ Babacar. Alaaji Malick ak Alaaji Mansour coppi turandoo. Alaaji Mansour. Alaaji Malick ak Alaaji Abdou coppi turandoo. Alaaji Abdou. Alaaji Abdou Alaaji Malick ak Alaaji Habib coppi turandoo. Alaaji Habib. parce que moo leen tungoom du dëgg. dëgg la. kon loolu la macha allah ñu ne ciy jéem rek nag. te sonal luñ kenn nag. mais Babacar Mbuub dama koy dégg Moustapha Mbuub. ni dafa dugg Gambie toj ko. dafa dugg Casamance toj ko. waaw loolu lan la loolu comment dirais-je ni ma ko mën a waxee force boobu lan la. Casamance Serigne Abdou ponkal mi moo jàpp ci samay loxo ñaanal ma jox ma ndigal ñi ma demal. ni la demal. lu fa am kon du man Serigne Abdou point. am na lu fa am nag Casamance. gépp ñi ngi seetaan lii. Casamance ku ma fa xool sa aajo faju dama lay xool rek sa aajo faju du man Serigne Abdou la moo tax du man de Serigne Abdou la Gambie su ma magu papa bàyyi su ma fa njëkk a yóbbu waaye ku ñuy wax sëñ Mor jàmm si moo fa yaatal ba Gambie képp xam ma ñu ànd fa man ak moom liggéey fa liggéey bu am solo ci barke Seydi Aboubacar Sy mais Casamance mooy suma base am naa fa soxna am naa fa kër am naa fa lépp ci biir Casamance tey suma xalifa bi waxoon dama lay gane sama ko naan même ba ma dem Casamance nga fekk ma fa foofu nga ko bëgg a gan. fa la bëgg a gan bu xalifa doon gane si tey Casamance laa ko bëgg a recevoir ñuy ay nit yu baax nit yu jàmbure nit yu maandu Casamance nit yu jub yu bëgg a xadara Seydi El Hadji Malick gàmmu Tiwaawan boo ñëwee fii sa yaram dafay daw juróomi nag lañ fi yeew ci gàmmu gi passé te laajuma leen dara man laajuma addiya laajuma taalibe dara nii laay def di dunde ñaq ci internet laay waxe ñëpp a ngi may gis laajuma addiya mosuma laaj nit addiya dama may benn nit wérd mu ñëw seet si ma dana ko seetaan ñëw làmb benn 4 téeméer dama sëñ bi dama ñëwoon indil la addiya ma ne ko du ma lekk addiya booy joxe addiya xaaral ba gis njabootu Alaaji Malick nga jox leen ko man taalibe bu doyri la du ma sëriñ werd bi ma la may koo njëkk a gis mu sant si dama yees lu ca moom du ma lekk addiya damay liggéey nag businessman laa nag bu mag ku bëgg kër ma jaay la ku bëgg oto ma jaay la ku bëgg jabar maa ci gaaw damay maye nu mu gën a gaawee waaw mbokk yi Moussa Ba gi noonu waxtaan ak moom bu ci doy Moussa Ba gis ngeen waaw def na 18 minutes 19 minutes sax dugg nañ ci li ma bëgg mooy nga tënk sa dernier mot lan ngay wax waa Sénégal ñi lay seetaan parce que déjà facette yi xam nañ ko ban wax ngay tënk wax ko waa Sénégal actuellement kuy wax tënk sa wax te waxuloo ci actualité dafay mel ni doo nit ndax muy yow muy man muy sunu génération li ñuy dund actuellement miinuñu ko mësuñu ko gis xamuñu ko am na saafara nag bi nga ñëw léegi gis nga xale daara ji fii amul benn fajar buñ dul wàcce kaamil def 41 yaasin pour mbas mi jóge fi bis bu jot wasifa mi ngi diir ñi ngi xadaratul juma xale yi nag génnuñ ci buntu kër gi xam nga gisoo kenn ci buntu kër gi ñu ngi ci biir kër gi ma canaliser leen yaakaaruñ nag nguur yaakaaruñ gouvernement laaj ñu kenn dara ñu ngi toog rek ànd ci barke sëñ Babacar Sy yor suñu taalibe
ataaya sax dañ koy naan samay taalibe yi bu ñu la fekkoon fii ngay rendi ñay duñ la safaale ay VIP lañ dégg nga wax ji bu baax mais li am solo mooy ñun ñëpp ñu àndandoo mooy tondi ko coow li su may seetaan télé sama yaram day daw ñu naan 69 milliards yi ceeb bi nangam ba ñu fàtte mbas mi te mbas mi ngi raam rek di dem waaw dafa am lu koy kal kenn mënu koo kal ku dul ñun ñëpp ñooy dajaloo àndandoo sukk dellu gannaaw tàllal yàlla loxo mu delloo mbas bi ginnaaw ku la ni mën na koo delloo gannaaw day wax lu ko neex bul xeeb nag kenn bul xeeb kii ñaan ci alxuraan bul xeeb kii ñaan ci xam nga président Macky Sall dafa am jumte gu ndaw gum def bi mu woowee docteurs yi dooleel leen waroon na woo ñuy ñaan ñépp ku ne mu dooleel la ku ne génne la nga xam def ko parce que kenn ku ne am na lu la yàlla may jàng alxuraan qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad bu yàlla wàcceew saaru lëm mu jox ko yonent bi ñaari saar ak naa si ngir muslu ci yi ma wax nga war a xam ni kon ñaana ngi fi Seydil Haaji Malik jàngal nu keroog bi yonent bi juddoo xuuli uizzu lahu min sharri zi hasadin bil waahidi samadil mawsuufi bil qidami amina mu ne amul ko kii kat bu juddoo nañ ko tudd Muhammad boo ci am de wutali ko sëriñ mu ñaanal ko yàlla mu ñaanal ma musal ko ci xolu aji kañaan yonent bi laa wax segam yonent bi la ñuy muslul ma samaat ñun du dëgg waaye ñu nit kenn ku ne am nga responsabilité ci mbir mi ku ne la nga xam na nga ko génne Fatiha ba nga mën dóor ko ki mën a daxas ay bantam dóor ko bu ko xeeb de ki mën a fasuk fasam na ko dóor ki mën a bàccal na ko dóor lu waaye mën na ko def ngir mbas mi teggeeku réew mi dellu gannaaw ñun ñëpp ñu avancé man nag dama part personnel li may wax nañ sax ci istighfar ak salatul Fatiha képp ñaar yi buñ ci saxee léegi mu jóge fi istighfar salatul Fatiha qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara astaghfirullah yàlla ñu ko jox salatul Fatiha inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima xanaa yëgoon ni mbooleem xeetu jaamu yàlla boo def te ànd ak laab bu neexee yàlla mu nangu bu ko naqaree mu nangu mu bañ mbooleem xeetu jaamu yàlla boo def te àndook laab yàlla du ko nangu ba mu des julli ci sayyiduna Muhammad boo laabee yàlla nangu boo laabul yàlla nangu boo setee yàlla nangu boo setul yàlla nangu place bi nga koy defee bu setee yàlla nangu bu setul yàlla nangu kon nag nañu sax ci istighfar ak salatul Fatiha tey saraxe loolu rek laa mooy sama kàddu gu mujj wa ma zalika ala llahi bi aziz asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf mbokk yi Moustapha Mboup sama xarit mu ngi noonu tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais li ma leen di wax numéro bi 77 327 327 49 34 34 ku ko bëgg na nga ko woo yi ma fi gis daal weddi nag gis bokk ci maa ko gisal sama alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf